مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu sant yàlla bu baax ñu des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bëgg a wax tuuti rek si nga xam ne Baye wax na ko si Ruuxul Adab si wàllu natt yi. mu ne su la yàlla defalee xéewal bul kontaan bu mu ëpp si xéewal bu mu la defal bi wante na nga toog xam ni itam safaan mën na ñëw te nga bu ñëwee nga xam ni itam si yàlla la jóge mu ni ñaar ñëpp muy nattu ak xéewal si yàlla lañ jóge te yàlla kenn waru ko critiquer kenn waru ko blâmer lépp lu mu def loolu moo gën si jàmm bi mu ni bul di jàmbat itam lor bi nga xam ne ñi ngi la koy lor dangay fàttee ni lor boobu nit ñi di la lor loolu la yàlla moo tax mu bind nit ñi pour tester dëgg yow ndagam aji mun ka li nga bokk. mu ne ay bànneex mën nañu dikkee si nit ñi pour nga jublu leen nga bañ jublu yàlla te yow sa jublukaay yàlla rek la doon. su la yàlla tegee ay nattu ak ay jafe-jafe mu ni na nga muñ yomb ak contentement ñoo si topp gudd gu nekk bëccëg moo si topp jafe-jafe bu nekk xéewal moo si topp mu ni si dëgg-dëgg sax jafe-jafe boo gis ñaari xéewal ñoom ñoo si topp comme nu ko waxee Adnan Ahmed du clan de Adnan moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ni lii boo ko comprendre da nga bëgg toujours si ndogalu yàlla yi ndogal yi muy yiw ak muy safaan xanaa moo doon suñu muzaakara sànq nattu mën na tax wante si yàlla la jógee de kenn mënu la ko teg luñ la mënti wax luñ la mënti def luñ la mënti xas luñ la mënti tuutil bëgg la yàq kenn mënu ko xamal ni loolu yàlla daf ko def pour nga wan gannaaw mbindeef bi te nga jublu yàlla. examen dina am yàlla dana Ibrahima Thiam wax examen bu metti la mais yàlla indi na ko yiw may na ko doom bu góor am ko yónnee xaalis. lu ma bëgg a wax fii rek mooy nañu fexe ñu bokk si aji muñkat yi muñkat lor yëpp bàyyi mu ni da ngay yoree nit sa kër di ko dundal di ko wadd di ko sàng di ko faj mu génn si koñu mbedd mi toog di yàq sa dër te loolu ñëpp dañ koy gis te day dal ñëpp mu ne yow seetal ñett seetal sa diggante ak yàlla sooy def nga def sa diggante ak yàlla nga defee ngir yàlla xam nga koy defee ngir yàlla faalewul ku ko mere ak ku ko merewul moom ngir yàlla moo tax muy def mu ne nga xool sa bopp itam ngir yow yàlla dimbale na la di la defloo jëf ju baax yow moo gën nga féetee si ñu muy defloo jëf ju bon te ñaar yëpp yàlla moo koy def si doomu aadama am na woykat buy wax ni bon alalu yàlla la baax alalu yàlla la yow yàlla baax noo la nga seet sa bopp mu ne ñetteel bi nga xool taarix ëllëg taarix kenn mënu ko effacer ku baaxee ñu ni ku bon la déedéet kenn par taarix c'est un fait mooy jëf mu ne ñett yi moo tax yow da nga war bokk si ñu baax ñi rek
te di muñ yal nañu yàlla muñ loolu lépp bëpp jafe-jafe may ñu bëpp itam xeetu yiw sànq maa ngi nettali si muzaakara bi toog na di ci firi alxuraan tey bañu seen ñu ñëw am ñëw déy ko dem ba yàgg keneen ñëwaat déy ko dem keneen ñëwaat déy ko dem ñu nodd tisbaar ñu tëj kaamil bi ni alhamdulilah rabbil alamin sànq am na ñett ñu ñëw si man ku nekk si ñoom dafa doon tàggi sama benn doom wante ba ma ko tàggee nu ma bëggee woon si nu ma ko yàlla joxe nu mu leen joxe noonu itam laa bëgg si dogal yàlla bi xamul lii kii mooy Cheikh Ibrahim nii la ñu war mel nii la ñu war toppandoo moo tax dafa ne da ngay tu fais des efforts da ngay def ay góorgóorlu pour nga bokk si aji muñ kat dañ ko yàlla defal allahumma salli ala sayyidina Muhammad لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.